Wow, salam alaikum wa Sénégal. Donc nak tay dama jog pour wax ak wa Sénégal yépp. Parce que li xew teunget fi musul am fenn. On a voté depuis dimanche. Ba légui ni les résultats officiels gennagul ba légui ni. Légui nak ñun duñu nangu am suñu victoire ba paré kenn diko holdo. Donc nak opinion bi ma ngi gis ay nit nek ci Facebook bi nan Mame Gor li Mame Gor lé. Mais fiir fisk kenn mënu mu fi gagner. Té duñu nangu kenn.